guys, salaamaaleykum salaamaaleykum Amadou Baro Sénégal ma dellu si waat taxawati seetlu waxati sama xalaat ak sama gis-gis comme ni ma ko yàgg di faral di defee fii si ABS Sénégal waaw di wax ne tey moom vidéo bi ñuy andi moom mooy comme ni leen ko annoncé rek si publication bi dañuy wax ne sama gars yi ma andil leen waa ji nga xam ne dafa am jabaru jinne léegi nag si loolu si waa ji moom mooy taxaw expliqué wax leen nu mu demee léegi ñu dégloo après si biir waxtaan bi dañuy taxaw seetlu waxtaan yu si nekk nag sa xalaat ak sa gis-gis sa commentaire yaa ko moom ABS la woon Amadou Baro Sénégal ñu déglu gars yi. kenn foofu nag parce que jigéen la daal day toog mais intéressé wu ci daara ji lool ba benn jour nag su ma benn mag ma nekkoon mu ne ma soxna si day bëgg na daara ji trop ma nag fu mu dëkk mun ma ci beneen dëkk la dëkk fii ci gannaaw 2 jours lañ ci teg soxna si ñëw seet si ma parce que nee na yaayam dafa feebar ma ànd ak moom ñu dem seeti yaayam ak mag moomu defal ko photo bi yàlla dimbali ci moom ci ëllëg sa borom dëkk bi invité ma ñëw toog ci dëkk bi rek ma seen yaayam di traversé mu ne ma sa soxna si di jóg na ma nga nale ma ne buñ paree ñu jaar fa bañ fa jaaree nag fekk fa xale lu jigéen li jànq bu mag la jeeg bu ndaw la sax parce que fekk naa ko am benn doom moom nag mu sawar lool ci daara ji ba yëkkati fa 300 di ma ko jox addiye ma ne ko soxna si li nag mu ne ma dama ko barkeeloo ci daara ji foofu rek mag ma àndalu ne ko soxna si doo ñëw ñu may la sëriñ mu ne man kay sëriñ bi rek laa bëgg ma ne ko yow amoo borom kër mu ne ma déedéet bi ma fa jógee nag yàlla dogal ma dem di waxtaan ak yaayam mu ne ma kii day papa ma nga ko doon ñaanal jëkkëru sëriñ ba ma delloo ci dëkk bi ma nekk ma wax ko sama njaatige mu ne ma kilifa la kooku moo ma njëkk a wax kilifa la ma gisaat sama njaatige bi may indi ci dëkk bi mu ne ma soxna soosu kilifa la bi ma naan kilifa la nag xaw ma kilifa lu ñu ma wax ci moom waaye teewul rek ma ne ko daal man vraiment soxna si moom yitewoo naa ko topp te comme yeboon na ci daara ji man soxla naa ko ginnaaw gi ci laa soog a dem ànd ak waa ji ñu delluwaat ci kër ga soxna si nag ma waxtaan ak moom mu ne ma dañuy seeti papaam ci benn dëkk ba ñu eggee ci papaam daal papaam mu ne ma daal sa jëmm rek maye na soxna ci kàttanu yàlla ñu ak histoire bu gudd ba ma jot ci soxna soosu nag bi ma jotee ci moom yàlla dogal na ak dox yi ma dox ak moom lu bëri lu ma xam ci wàllu pratique ci wàllu seytaane façon yooyu moom moo ma ci def ay leeral bokk na ci benn jour maak moom dem nañ benn dëkk bu ñoo ciisee ci ginnaaw Passy mu dégg benn saret buy wootee pour jaayi pataas mu dem ne ma jox ma xaalis ma jox xaalis mu dem jënd ay pataas yu mag keroog bi mu ñëwee ma toog mu toog ni sam wet nee na ma xaaral ma la dëmb nu muy lekk nit ma ne ko nan lay lekk nit mu gestu daal di xool pataas bi ba yor man mu ne ma xar ko ma xar pataas bi fekk ci biir wow comme amul ñam nekk ay nii dabay dafa mel ne xott dafa comme wànq ni muy def gerte maanaam pataas boobu keroog noonu la mel ma ne ko lii nag mu ne ma dëmm nii lay lekk nit dañ lay téye nga feebar
tëdd sa kaw lal sa yaram di tàng ñuy naan sa deret kooku benn ci façon la moom wax na ma loolu keroog waaw nee na ma dinañ jëlee ci yow ay 7 litres ba nga weex tal boo demee hôpital duñu gis ci yow benn feebar mais sa yaram day tàng rek ngay jeex rek ngay jeex rek mun ma kooku benn façon la ci lekk nit li ma wan ni moom dëmm la nag bëri na ci ay mandarga yu bëri ginnaaw parce que comme dama ànd ak moom mu di ma defal ay tentation bokk na ci bi ma njëkk a defal benn guddi dañu tëdd guddi nii léegi yàlla dogal moom dafa nekkoon jigéen boo xam ni li ëpp góor a koy uti mais jour boobu nag dafa jékki-jékki rek daal di wàcc lal bi di faisait ay 2 heures du matin ma di ko xool mu génn néeg taxaw ci digg kër gi ma di ko xool mu sumee ko ba di ko ndeyeen jure comme ne affaire bi néegu ñax la te dañ ko puus nii ma di ko gis ci biti ci leeral maa ngi ci biir néeg bi tëdd jàkkaarloog moom mu daal di sangoo ndox mais ndox moom bi mu koy sangoo maa ngi gis ni muy melaxe moom maanaam yaram wi daal di def ay melaxit daal ci façon daal mu jékki-jékki rek woo ma nag mu mut Lamine ma uyu ko mu ne ma kaay xool li ci taatu guy gi bi ma génnee ma ma romb ko jubal ci taatu guy gi taxaw xool mu daal di reekoon ma ne ko lan la mun ma foofu la nekkoon ma ne sama xel peut-être film bay soo commencé ma daal di ñëwaat dugg ci néeg bi moom mu daal di may jaaree fële mais bi may. parce que gars yi gis ngeen film bi mi ngi soog a commencé nag film bi mi ngi soog a commencé waaw film bi ngi soog a commencé nag fii la film bi tàmbalee léegi nag yéenay comprendre waaw yéenay comprendre xam ne carrément kat affaire yi mi ngi sérieux mi ngi commencé sérieux kii ka la vérité conscience ah ama invité la ajouté ay mes respect vérité conscience bonjour le sujet c'est dafa am sama gars yi dama ne dafa am waa ji nga xamante ne waaw dafa am jabaru jinne un gars qui a une femme qu'on dit que c'est une femme une femme d'homme c'est ça qu'on vient de dire après il faut écouter pour comprendre si le son est bon il faut me le signaler. yàlla sukkandiku ci yàlla xam nga it nan laay sukkandiku ci yàlla. bonjour sultaanu ala lazina amanu wala rabbi yatawakkalu bi ma dugalee fatwa ba ñëw tëraat ci lal bi ci la ma yàlla delloo si sama kattan man ma yëg sama ngóor ni muy génnewaat ba tolluwaat ni mu tolloon melaat ni mu meloon ma xam ne kon moom loola la ma bëggoon a def mais yàlla moo ko jiitu woon ci man kooku bokk na ci mandarga yi ma njëkk a xam ci ne kon moom mi am na pouvoir ba ma ñibbee fekk ko fa ma ñëw gis kër gi ni mu demee ma xam ne kon ñoom am nañ benn ñaal bu ñu fiiroon benn fiir bu ñu tegoon waaye nag yàlla dogal ma ñëwee comme maa ngi sama bopp léegi ma ñëw ak sumay sëriñ caag yooyu mu ne ma nag diw def na ci yow 50 000 ma ne ko pour lan mu ne pour nga bañ a nekk góor ma ne ko garaaw que mosoon naa ko doon te yow xamoon nga ko léegi su ma luppee après nga dem wax ko waa teen ba rek kooku amul benn problème guddi googu nag biñu jaxasoo man ak moom mu xam ne kii li nekkoon ci moom dellu si na ci lay soog a xam ne man am naa capacité yor ci ëllëg sa ci lay soog a d'accord ànd ak man ci mission bi dinaa mission bi nag bi ñu génne nag la may soog a wax boppam mu ni ma nag dëmm yu nekk ci tund bi yëpp maay seen bàjjan léegi dinaa la woon ki nga xam ne moom laa remplacé ci la ma soog a jël dem yóbbu ma ci benn maire bu màgget bu gumba ñoo ngi fekk benn tànk bi sax dafa dem yaa ngi dégg bi ma egsee mu ni ma kii moo nekkoon suñu bàjjan keroog la ma soxna si wax ne ma ah juba ma ne kaa mu ne waroon nga fekk sama bët yi di xool yaa ngi dégg mu daal di may teg loxo nii daal di may raay noonu yaa ngi dégg daal di ma nag maa ngi lay sant bu baax waaye nag su ma doon góor de du ma ci àndal maire bi wax na ma loolu mais biñu génne sax nga xam ne ñoom ñu ñàkk teggin lañu ñoom ñu ñàkk kese lañu gis na ndaw soosu ni ñu ko gaaree ki nga xam ne moo remplacé woon soxna si kon bokk na ci mandarga yooyu ndaw soosu xamal na ma lu bëri parce que dëmm yi bu ñu bëggee xam ndax xam nga ci ñoom dara dañu leen léebal léebu dëmm. Allô, vérité conscience. Oui. Allô. Oui, allô. Vous voulez participer? Allô, vous voulez... Non, en fait, c'est un sujet que je maîtrise pas parce que apparemment il parle des sorciers et puis moi je connais pas les sorciers, tu sais. Oui, c'est un sujet. Oui, parce que moi je croyais que tu parlais d'autre chose. Mais l'histoire des sorciers, je connais pas l'histoire des sorciers. Je crois même. Hein? Mais ça existe. Oui, mais c'est un peu douteux tout ça. Ouais, j'aimerais bien y croire, hein, mais j'arrive pas à y croire parce que je suis. Ouais, mais... Pour moi, dans la vie, faut pas dire ça existe pas. Ouais. Mais il faut dire que je sais pas ça. Oui, J'ai non, jamais vu je ça. connais pas, mais j'aimerais y croire, mais j'aimerais voir, moi, le sorcier. Moi, j'ai jamais vu le sorcier, c'est ça le problème.
Oui. En fait, le sorcier, tu n'es pas obligé de le voir pour le croire. En fait, Oui, c'est superstitieux, quoi. Voilà. non, c'est même pas, mais c'est réel. C'est ça, c'est ce qui existe, c'est ce que des gens parlent. Mais moi, si je respecte les gens qui croient les sorciers, c'est ça que je dis. Non, mais Les gens qui ne croient quelque pas. part aussi, il existe, hein, parce que dans nos villages, tu sais, on a parlé souvent. Et si nos ancêtres, ils parlent souvent de ça, ils en ont parlé à l'époque. Peut-être qu'il y a quand même une part de vérité quand même. Ça, c'est la vérité. Hein. Il y a quelque chose qui existe. Mais quoi? On ne sait pas. Mais il y a quelque chose qui existe. Ouais, ouais. Tu n'as pas vu même dans les villages quand on attend qu'il y a la saison des pluies. Il y a tout. Parce que moi, je suis d'origine sérère. Moi, je voyais tout le monde qui allait dehors, les vieilles personnes, les saltigués et tout ça. Et les gens, ils chantaient pour que l'eau tombe. Tu vois, il y a quelque chose, oui. Et puis, quand on était malade, au lieu d'aller chez le médecin, il y avait des herbes qui soignaient le paludisme, comme l'arbre qui s'appelle la nivaquine. La quinine. Il y avait un arbre dans nos villages. Si tu étais malade, il y a ma grand-maman qui nous mettait ça sur la tête et puis on guérissait. Non, il y a des pouvoirs surnaturels, vraiment. Il y a quand même des pouvoirs surnaturels. Ça existe. Mais le pouvoir surnaturel ne peut pas toujours tout faire. Il faut les deux. Il faut le modernisme et la tradition. Oui. Non, mais c'est ça qu'on est en train de faire. Oui, ouais. Mais c'est très joli quand même, parce que par respect même de nos ancêtres, pour le respect que j'accorde à mes ancêtres, je me rappelle de beaucoup de choses. Ils sont morts, hein, donc je reste dans une position nostalgique, ce qui me rend des fois triste. Hein. Voilà, j'ai perdu les parents, tout ça, c'est triste. Après, il faut voir, si on a mis longtemps à y croire, parce qu'il y a quelque chose. Hein. Même, même avant que les Blancs ils arrivent, on se débrouillait quand même. On était les plus durs, les plus forts. On faisait quand même face aux intempéries de la nature parce que des fois, il faisait très, très chaud ou bien il faisait très, très froid ou bien il y avait trop de vent ou bien on habitait dans des zones désertiques. Il fallait marcher très loin pour aller chercher de l'eau. Des fois, il fallait creuser longtemps pour trouver de l'eau. Et puis, on a vécu à ce genre de vie qui était si difficile, tu vois. Il y a des maladies même qu'on ne connaissait pas. Et puis, si on avait des maladies, on arrivait à se soigner avec les moyens du bord. Et ça marchait. Et si tu voyais même nos ancêtres, s'il n'y a pas par hasard une maladie moderne qui vient entraver le cours de leur vie, c'est des gens qui ont pu vivre très, très, très longtemps dans les villages. Oui, ouais. C'est ça. Et on peut pousser plus loin, et on peut pousser plus loin. Oui. Antique. Oui. Donc, moi, je suis... Oui. Je suis dans le live. Je vais vous suivre en bas. Après, je vous laisse développer, d'accord? Je suis rentrée par vitesse. Comme vous m'avez fait monter, j'ai dit je vais quand même monter parce que je vous vois des fois. Vous êtes un homme bien. Vous êtes un homme bien. Vous êtes quelqu'un entier. Oui, parce que moi, tous mes amis même, je ne connais pas vraiment les gens, mais ceux à qui j'ai des amis sur Internet, la plupart, c'est des gens qui ont une certaine profondeur. Donc, si tu peux voir avec Wag Diouf, tu connais Wag, il y a Wag Diallo, quelque chose comme ça. Wag. Je vais Wag. Il a des races, et tu vois qui c'est Wag. Yag ou Wag. Qu'est-ce qu'il a dit? Non, c'est un homme bon, j'ai dit. C'est un homme de valeur. Oui. C'est un homme noir, mais qui aime sa culture noire, un vrai homme noir. C'est pour ça. Moi, ce sont des gens comme ça qui me touchent. Parce que tout ce qui est superficiel, ça ne m'intéresse pas. Tu vois? Voilà. Voilà. Donc, Wag. Il faut connaître Wag. On est amis. C'est Wag. Je vais encore voir. Vraiment, c'est quelqu'un aussi qui a fait beaucoup dans le combat, qui est discret, qui est avec des valeurs, pétries de valeurs. Vraiment, merci. Oui. À bientôt. Merci. Ok, c'est bien. On continue, les gars. dafa am benn jour maanaam moom ñu toog mu yàgg mu jekk xaaral ma ñu déglu nu muy lekk nit
ma ne ko lan lay lekk nit mu gestu daal di xool pataas bi ma yor man mu ne ma xar pataas bi fekk ci biir boobu comme amul ñam nekk ay nit dafay dafa mel ne xott dafa comme wànq ni muy def gerte maanaam pataas boobu keroog noonu la mel ma ne ko lii nag mu ne ma dëmb nii lay lekk nit dañ lay téye nga feebar tëdd sa kaw la seeram di tàng ñu naan sa deret kooku benn ci façon la moom wax na ma loolu keroog waaw nee na ma dinañ jëlee ci yow ay 7 litres ba nga weex tal boo demee hôpital duñu gis ci yow benn feebar mais sa yaram day tàng rek ngay jeex rek mu ne ma kooku benn façon la ci lekk nit li ma wan ni moom dëmb la nag bëri na ay mandarga yu bëri ginnaaw parce que comme dama ànd ak moom mu di ma defal ay tentation bokk na ci bi ma njëkk a defal benn guddi dañu tëdd guddi nii léegi yàlla dogal moom dafa nekkoon jigéen boo xam ni li ëpp góoroo koy uti mais jour boobu nag dafa jékki-jékki rek daal di wàcc lal il faisait ay 2 heures du matin ma di ko xool mu génn nekk taxaw ci digg kër gi ma di ko xool mu sumee ko ba di ko ndeyam jure comme ne affaire bi neegu ñax la te dañ ko puus nii ma di ko gis ci biti ci leeral maa ngi ci biir nekk bi tëdd jàkkaarloo moom mu daal di sangoo ndox mais ndox moom bi mu koy sangoo maa ngi gis ni muy melaxe moom maanaam yaram wi daal di def ay melaxit daal ci façon daal mu jékki-jékki rek woo ma nag mu Lamine ma uyu ko mu ne ma kaay xool li ci taatu guy gi bi ma génnee ma nit ma romb ko jubal ci taatu guy gi taxaw xool mu daal di ree ko ma ne ko lan la mun ma foofu la nekkoon ma ne sama xel peut-être film bay soo commencé ma daal di ñëwaat dugg ci néeg bi moom mu daal di may jaaree fële mais bi may jub dama yëg benn affaire bu deñ fii ci man affaire boobu bi ma yëgee mu deñ rek maa ngi yëg sama ngóora ni muy wàccee wàcc ba toll ni léegi moom bi mu ñëwee ci sama braquette la jubal mais bi mu téyee sama ngóora bi dafa def ni kon dafa am lu mu fa waroon a jël mais nag yàlla moo ko jiitu ci man coupé circuit bi bien avant moom muy ñëw parce que xam naa li denc ci man moom dindiwu ko parce que avant muy ñëw affaire bi dañ na yaa ngi dégg waaye moom nag bi mu téyee sama kanam yaa ngi dégg daf ni nii xoolal daf ni dafa mel ne ku aspiré yaa ngi dégg ma ne ko yow ma ne ko li ngay seet dem na Kaffrine noonu laa ko tooñee keroog foofu nag erreur bi ma def mooy mu tëdd ma làmb suma kanam mu mel nu mu musul mel foofu nag erreur bi ma def mooy ma jóg pour di ko jéem a sàkku mënalu ma ko dara mu daal di jóg toog ree ko ne ma yow doo sama jëkkër ma ne ko bi ma naan doo sama jëkkër dafa muuroo benn sër mais ñaari bët yi nii bu ci def mi ngi def ay bande yu rouge maanaam fii mi ngi def ay trace fii def ay trace mu mel comme façon boobu moo doon wane gars yi jour boobu moom noonu la mel nangu ma xool bu baax sax foofu nag la ma wax ne ma soo demee nga utal ma valise comme ça boo ñëwee ma mën di ànd ak yow di dox boobu temps commencé gul ànd ak man di génn parce que takk naa ko 2 mois mënu ma ko génne seen kër yàlla dogal affaire boobu ma dal noonu fajar laa jëg tàggu ko dem beneen dëkk ci biir Saloum c'était pour ma sori ko pour mën a xool sama bopp dëkk boobu ma ci eggee li ma njëkk a def mooy dama julli 2 rakka ma dugal fàttu ñaan yàlla buur bi tabaaraka wa taala lii nekk ci man bu fekkee ne yàlla moo ko dindi maanaam mu delloosil ma ko waaye bu fekkee ne ci ndaw si la jaaree ci gëm naa ne man seytaane mënumaa jàpp ndax yàlla moo wax ni képp ku gëm yàlla sukkandiku ci yàlla seytaane amul ci yow buntu te man dama gëm yàlla sukkandiku ci yàlla xam it nan laay sukkandikoo ci yàlla innahu laysa lahu sultaanu ala lazina amanu. kon gars yi dagguma ko de mais pour ñu waxtaan rek pour ñu xam ne fii jamono ji ñu toll ak jamono buñ ci munti toll ak jamono bu ñu munti weesu lu mooy sa gëm-gëm rek moo la si mën a génnee li nga gëm li nga jàpp li nga yaakaar parce que tey jamono mosoo leen gis ku dee dem dellu ci nettali wax ñu lu xew fële fi ñu toll nii li xew fële ñun ñëpp kuy dund noo si bokk yam xel ak yaakaar ak yéene bu rafet lañu am ku si nekk nag jàpp nga ne yow yoon bi nga ne moo lay jëriñ te moo lay yóbbu moo lay jëmale si kanam mooy tax nga mucc ëllëg léegi boo jàppee ne yow yoon bi lay yóbbu di la mucc la ëllëg sa morom jàpp beneen yoon keneen jàpp beneen yoon keneen ak keneen jàpp beneen yoon yooyu yëpp ban yoon moo ci yoon dañuy bàyyi xel ba tey ñu ngi si sujet bi bu ñu wàcc sujet bi kaay waaye dafa am jabaru dëmb loolu la ñuy waxtaan. wala rabbi yatawakkalun bi ma dugalee fatwa ba ñëw tëraat ci lal bi ci la ma yàlla delloo si sama kattan man. ma yëg sama nguur ni muy génnewaat ba tolluwaat ni mu tolluwaat melaat ni mu meloon ma xam ne kon moom loolu la ma bëggoon a def mais yàlla moo ko jiitu woon ci man kooku bokk na ci mandarga yi ma njëkk a xam ci ne kon moom mi am na pouvoir ba ma ñibbee fekk ko fa
ma ñëw gis kër gi ni mu demee ba xam ne kon ñoom am nañ benn ñaar bu ñu fiiroon benn fiir bu ñu tegoon waaye nag yàlla dogal bi ma ñëwee comme maa ngi sama bopp léegi ma ñëw ak su may sëriñ caag yooyu mu ne ma nag diw def na ci yow 50 000 ma ne ko pour lan mu ne pour nga bañ a nekk góor ma ne ko graaw comme mosoon naa ko doon te yow xamoon nga ko léegi su ma luppee après nga dem wax ko waa teen ba rek kooku amul benn problème guddi googu nag biñu jaxasoo man ak moom mu xam ne kii li nekkoon ci moom dellu si na ci lay soog a xam ne man am naa capacité yor ko ci ëllëg sa ci lay soog a d'accord ànd ak man ci mission dinaa mission bi nag bi ñu génnee nag la may soog a wax boppam mu ni ma nag ëmb yu nekk ci tumb bi yëpp maay seen bàjjan léegi naa la woon ki nga xam ne moom laa remplacé ci la ma soog a jël dem yóbbu ma ci benn maire bu màgget bu gumba ñoo ngi fekk benn tànk bi sax dafa dem yaa ngi dégg bi ma egsee mu ni ma kii moo nekkoon suñu bàjjan keroog la ma soxna si wax ne ma ah juba juba ma ne kaa mu ne waroon nga fekk sama bët yi di xool yaa ngi dégg mu daal di may teg loxo nii daal di may raay noonu yaa ngi dégg daal di ma nag maa ngi lay sant bu baax waaye nag su ma doon góor de du ma takk kii nga àndal keroog maire bi wax na ma loolu mais biñu génnee ndaw si da ko saaga sax nga xam ne ñoom ñu ñàkk teggin lañu ñoom ñu ñàkk kersa lañu parce que gis nga ndaw soosu ni ñu ko gaaree ki nga xam ne moo remplacé woon soxna si kon bokk na ci mandarga yooyu ndaw soosu xamal na ma lu bëri parce que dëmm yi bu ñu bëggee xam ndax xam nga ci ñoom dara dañu lay léebal léebu dëmm nii rek lay dem dafa am benn jour maanaam moom ñu toog mu yàgg mu jékki-jékki ne ma. pour yow mii di dox di dem fu ne waaw wala yàlla di la dimbale wala di la nattu ngay dem fu ne déglul dëmm boo dajeeg moom gis nga léeb bi mu lay léebal da nga ciy bàyyi xel waa ji li muy wax di lu am solo la pour kuy dox pour ko xam ne àdduna fi mu toll nii saa su ne rek yàlla mën na def nga dem feneen ak feneen kon nag bul xeeb xam-xam booy tajal lépp loola waaye di wax rek baa ci xel waaw ndax kenn xamul yàlla moo xam waaye tey du mu dajal ku ko woon si digg jamonoom ndax dina ko gis du ko gëm kon tey mu ngi koy nettali kon nañ ci bàyyi xel gars yi ñu tirer ci leçon positif parce que dañ ne humour éducatif reetaanlu na nag mais il faut que muy jàngale parce que moom moo tax ñuy wax Amadou Barrow à la jeunesse africaine sénégalaise kon dañuy continuer rek ñu jeexal vidéo armée yi ma ne ko waaw mu ni ma benn borom xam-xam jàngoon na fi nee na la fa nekk ci ay cina ki bool ak i jaase ki semaine ma ne ko loolu pour lan la dafa ne armée yi les cimetières on a trouvé des marmites des ustensiles de cuisine maanaam dañoo dem si armée yi ñu fekk fa ay bool ay kuddu ay maanaam lu ñuy toggee quoi en fait benn borom xam-xam. parce que dëmm yi bu ñu rey nit ba dem foofu day fa lañ koy daggatee di ko séddoo di ko lekk. bu ne parce que les diables quand on tue une personne c'est là-bas qu'ils la partagent pour la manger maanaam dëmm yi ñoom bu ñu reyee nit si armée yi lañ koy yóbbu partager ko pour. maanaam seddoo ko foofu quoi maanaam léeb yi nga xamante ne dëmm mun na la ko léebal pour xool yow sa tolluwaay ak foo toll si sa xel ak sa xalaat moo lay wan ne lépp si xel ak xalaat la kon gars yi ABS la waaw xalaatam moom da koy wax ak gis-gisam Sénégal jëm kanam. ma ne ko xamul dara. kooku mu ne ma ne ko loolu noonu léegi dëmm la. ma ne ko dëmm yi duñ lekk nit ñi mu daal di rey daal di tëj buntu boobu. parce que dëmm boo nekkee moom bu bëggee xam ne xam nga ci moom dara daf lay léebal léebu dëmm waaw daf lay dox affaire bu impossible léegi nag soo ko fekk see ci loolu mu xam ne yow xamoo dara parce que soxna soosu yor naa ko presque 2 ans et demi mais ci diine li ma ko yor yëpp bokk na ci bu demee ci dëkk comme man maa ngi doon woote ci kennal yàlla gi bu ko fàtte di dox ci dëkk yi dama doon ànd ak moom aussi mais des fois dañuy dugg ci dëkk mu ne ma dëkk bi nag ma ne ko mu ne ma dëkk bëri dëmm la léegi dëmm yi ma ne ko mu ne ma dinaa la jox seen axwaan seen lu ñuy mel waaw bu ñu tolloo ci seen àll nan la ñuy mel mu ne ma maa ngi ci biti ku dugg su ma la wooyee rek man ko bàyyi xel léegi moom ci biti lay toog man ma toog ci biir nekk di recevoir gan yi mais su ma nee Mamadou Lamine léegi kooku bu ñëwee ba toog su ma ko xoolee bu dee góor la da ngay gis bët yi day xonq kanam gi diis mu mel ni ku feebar wala ku mandi wala ku gëmmentu yaa ngi dégg marque boobu la ma doon jox ci nit ñi nga xam ni ay dëmb lañu nga xam ne bu ñu nekkee ci seen àll pour war a gaañ nit maanaam nga gis gémmiñ gi ni muy loxee nga gis kanam gi ni muy diisee boo ko xoolee day mel ni ku feebar wala ku siburu wala ku gëmmentu mënu ma ñoom bu ñu tollee seen situation dëgg maanaam àll boobu la ñuy yor lépp loo xam ne xërëm la ak njabar ak pexe awliya seytaan yi maanaam daara ji loolu la jógal loolu moo tax su ma nee awliya seytaan yi nag lu yàlla santaane la ci alquran allazina amanu yuxaatiluuna fi sabilillahi walazina kafaru yuxaatiluuna fi sabili taawut yàlla mu ne fa xaatilu awliya seytaan
inna kayda seytaane kaana daif yàlla nee na ñu gëm yàlla ci yoonu yàlla la ñuy xeex mais nag ñu weddi yàlla ci yoonu xërëm rek la ñuy xeex yàlla nag mu ne fa xaatilu xeex leen awliya ak seen judi inna kayda nekk na seen i pexe kaana nekk na daifan lu néew doole dégg nga wax ni moo tax lu yàlla santaane la pour ñu jógal ko maanaam mission bi nga gis ni yàlla moo ko santaane ci kennal yàlla moo tax ñu tudde ko daara kennal yàlla googu nag saa boo ci taxawee xam nga di nga laal xërëm xam nga di nga laal njibar ci léegi ñoom am nañu ay pexe ñooñu am nañu ay pouvoir yooyu nag moom mooy bokk na ci jaan yi ma la bëgg a wat ndax alquran du changé wa innahu la zikru laka wa li qawmika wa sawfa tusalun na meloon ci Muhammad rek noonu lañ melaat ca mbir mi yàlla neen du changé sunnatullahi fi lazina xalaw min qabl wa lan tajida li sunnatullahi tabdila kon gars yi nii moo ne woon femme bi saa bu may waxtaan ni dama koy gis day muuru ba rafet ñoo toog niroowul la kenn foofu nag parce que xay nañ ko day jeex toog na mais kon intéressé gars yi ci daara dinañ ji jox lool dig daje ba benn jour nag su ma dinañ benn jox mag dig mu nekkoon daje mu ne ma soxna si day bu bëgg fan na yi daara ji trop ABS ma la ne fu woon mu dëkk Amadou mu ci Baro beneen dëkk la Sénégal dëkk fii ci gannaaw kon jaa ngeen jëf